dal leen ak jàmm tàmbaleeg lii quotidien nag dikkaat na ci li nga xamante ni si moo ñeel électrification rurale lu toll nag juróomi téeméeri localité yoo xamante ni si courant fan dina fa bojjoy Sénélec ak ki nga xamante ni moo di wet lay laka lamoon na ñoom naka dana raccordé lu toll ko 37000 clients ci loolee nag nga xamante ni si moo ñeel rek ci wàllum électrification rurale maanaam rek fexe boo yenn ci dëkk yu fare ci kaw gi naka mun a jotee ci courant gi ba tey ci biir yéenekaay bi Mansour Faye dikkaat na fa naka ci 100 jours yi nga xamante ni si TER bi am na ko naka ba mu tàmbalee daw ak léegi lu toll ko 3 milliards de francs CFA ci recettes yoo xamante ni réalisé nañ ko nga ni ma lan niki démb nag lañ doon janoog taskaatu xibaar yi ngir rek fësal yooyu lee xibaar Abdoulaye Diouf Sarr xam ne ne école de santé nag ci jamono ji dañ leen évaluer bu baax a baax tax mënatuñoo nangu rek ku jot taxawal sa école naka di former ay nit ñoo xamante ni si duñu am xam-xam lenn ci wàlluma santé loolu kat ministre bi da nga koo xaw a yéexee tribune yéene kaay mel ni naka kuy weddi nag ay kàddu Mansour Faye moomee nga xamante ni jàpp nañu dafa dal dee confirmer maanaam dal dee dëggal yàq bi nga xamante ni si moo ñeel wàllum TER bi ndax 3 milliards ci ñetti weer soit 12 milliards par an loolee nag la yéene kaay bi ne naka xel mënu koo nangu lu si bëri naka ab yàq dong la naka loolee la tribune yéene kaay xëy fësale nee na naka l'état bu Sénégal war a fay lu tolloo ko 40 milliards at bu jot naka ngir rek daal dee éponger dette bi nga xamante ni si ci ñaar fukki at ak juróom la ñu ko war a fay ba tey ci wàllum politique ak tribune yéene kaay ak maire yi nga xamante ni ñu ngi fàqee ci coalition Yewwi Askan Wi di fekki coalition Benno Bokk Yaakaar yéene kaay bi ne Macky Sall naka kii di Gaydel bu Sagata ak Assane Dia naka maire bu Yewwi Askan Wi bu Bambey ñoom ñëpp naka yéenu nañ seenu valise naka daal dee utali coalition Benno Bokk Yaakaar ci transhumance l'observateur naka dikkaat naka gën a gas naka mbirum Astou Sokhna ak confidence yi nga xamante ni si enquête bi daal na koy fësal sage-femme yi nga xamante ni yóbbu nañ leen rek kaso ñoom ñëpp naka àddu nañ ci biir yéenekaay bi ki si njëkk naka moo di Asène moo ne nekk mu ngi ko doon suivre de près waaye naka li yàlla dogal rek moo di dafa fàtte woon a mentionné maanaam bind yenn ci doone rek ci dossier bi nga xamante ni si moom la yore woon kii nga xamante ni si moom la ñu duppee enn kaalo nee na naka bu dee seringue bi ak tuyau yi naka dañoo détaché wu ci yaramu Astou Sokhna moomee jàpp leen naka changement de position maanaam dañ doon tëddee ci kaw lal hôpital boobu rek moo tax lépp dal dee wekkeeku càggante bu ntaweesu loolu beneen sage-femme bi la mu xamle rek moo di Pédiac nee na naka reçu de certificat décès te boo xamante ni sax kenn signé wu ko ndax ci jamono jooje naka jëkkër ji da doon yàkkam di rek ngir jël néewub soxnaam soosé naka dal di koy yóbbu waaye naka kàddu yu mujj yi nga xamante ni Astou Sokhna dal di koy wax naka yéenekaay bi xëy na see dikkaat na nee na daal moom Astou Sokhna la mu doon wax yaay ji rek moo di yaay ëpp ma damaa tàng ndax sax suba dina mi fekk loolu nag la kàddu yooyu nag la Astou Sokhna mujjee wax laataa muy dëddu àdduna ca Louga ci yàlla jógee ci loolee dem ci bés bi le jour naka ak élection législative yi nga xamante ni si ca la ñu jëm jeu de ruse la ko duppee ndax coalition bu Thierno Alassane Sall ak ñooñam naka ñoom sori nañu bu baax Yewwi Askan Wi nee nañ daal ñëpp ba mu des Yewwi Askan Wi wàllu moom si jamono ji moo ngi yootal laka Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké Barthélémy Dias moom moo ngay sàkku ab audience ak ci Macky Sall président moom si jamono ji moo ngi peaufiner bu baax stratégie am foofee ca palais ndax yenn ci maire naka tàmbali nañu buub seenu bagage ngir fekk ko ca coalition Benno Bokk Yaakaar Sud Quotidien moom xëy dikkaat ci face à face bi nga xamante ni presse bi moo ngi ko doon am ak yenn ci question yu mag yi nga xamante ni si moo ëlëm askan wi le gouvernement joue au Messi la ko tuddee ki ci njëkk addu naka di wàllum Astou Sokhna naka formation plateau sanitaire Abdoulaye Diouf Sarr naka moo ngay bonifié bu baax ay actam tension jëm ci kérosène bi ak carburant bi moom Sophie Gladima moom dalal na xel yi bu baax a baax 100 jours yi TER bi am ñu dal di koy exploité commercial bi naka TER boobee naka Mansour Faye am na ci xel bu dal bu baax a baax loolu ne ko yéeni kay fësi ak risque d'inondation bi naka ci banlieue bu Ndakaaru comme ni ñu ko dundee daaw Omar Gueye moom tempéré na bu baax a baax yenn ci njàqar yi nga xamante ni si moo lalu ci ndoddu askan wi fexe rek ba inondation bu mu fi amal léegi ko yéeni kay ak réunion du conseil municipal bu ville bu Ndakaaru Barthélémy Dias naka ba tey moo ngi wéy rek di dëggal désir maanaam bëgg-bëgg bi mu am ngir rek a daje ak Macky Sall waaye itam di tàkkale bu baax a baax ci biir yéeni kay bi nee na naka la ma bëgg a wax ak moom rek moo di yenn ci jafe-jafe yi nga xamante ni si biir bu Ndakaaru moo ngi koy dund ak i fonctionnement am loolee nag la Barthélémy Dias na ma wax ak président de la République waaye itam recrutement capitaine Touré ak Guy Marius Sagna moom Barthélémy Dias moomee dal dinay tëj gémmiñu képp nga xamante ni si yaa ngi si doon addu di si jëmale te la nga doon addu naka dafa safaanoo ak li am Barthélémy Dias jëm ci parité ville bu Dakar moom nag la mu wax rek moo di képp ku ci addu naka demal boo gis naka bureau assemblée nationale laataa ngay interpellé naka ci bureau municipal bu ville bu Ndakaaru nga doog a wax ndax parité boobee naka bu dee dañ koo salfaañe fa ñu ko njëkk a salfaañe moo di ca pencum ndaw réew ma ca assemblée nationale libération yéene kay xëy dikkaat naka ci mbirum xale bu ndaw boobee nga xamante ni juróom-ñetti at rek la am ñu assassiné ko foofee ca Bargny Anta Ndiaye fukki at ak ñaar bi nga xamante ni si moom cousin moom la am mu biir ma naka moom impliqué nañ ko si de maanaam tudd nañ ko si de di TH Mbuub naka moom naka moo téye woon tànki si jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi koy duma yu métti waxtu woowe itam ci la ko mooma dal dee xojee ba mu jaar foofee naka xojji ba ñàkk ba kanam waaye naka la tax ñu faat ko moom Anta Ndiaye moomee naka dafa fekk rek dafa bett moom Anta Mbuub naka ak beneen faram boo xamante ni si ñoo ngi doon def naka su dul noonee ca biir bâtiment moobee naka ngir rek mu bañ wax loolee tax naka ñu daal di koy faat ay waay fu ñu jëm ay xale yu ndaw di dund awra Sénégal foofu la toll ci jamono ji ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg